تلك آيات الكتاب الحكيم. أكان للناس عجبا أن أوحينا إلى رجل منهم أن أنذر الناس وبشر الذين آمنوا أن لهم قدم صدق عند ربهم. قال الكافرون إن هذا لساحر مبين. إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يدبر الأمر ما من شفيع إلا من بعد إذنه. ذلكم الله ربكم فاعبدوه أفلا تذكرون. إليه مرجعكم جميعا وعد الله حقا. إنه يبدأ الخلق ثم يعيده ليجزي الذين آمنوا وعملوا الصالحات بالقسط. والذين كفروا لهم شراب من حميم وعذاب أليم بما كانوا يكفرون. هو الذي جعل الشمس ضياء والقمر نورا وقدره منازل لتعلموا عدد السنين والحساب. ما خلق الله ذلك إلا بالحق يفصل الآيات لقوم يعلمون. إن في اختلاف الليل والنهار وما خلق الله في السماوات والأرض لآيات لقوم يتقون. إن الذين لا يرجون لقاءنا ورضوا بالحياة الدنيا واطمأنوا بها والذين هم عن آياتنا غافلون أولئك مأواهم النار بما كانوا يكسبون. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات يهديهم ربهم بإيمانهم تجري من تحتهم الأنهار في جنات النعيم. دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. ولو يعجل الله للناس الشر استعجالهم بالخير لقضي إليهم أجلهم فنذر Yàlla bu la neexee jéggal ma ko ñi ma jiital
bu la neexee jéggal ma tooñ ñi ci yoon bi ma tëddee fii la yam fi man yow kamal nga doye dit man nga yàlla bu la neexee jéggal ma mu naan kon ndam ba ca ndam ya wala di lépp a ngi jëm jaami soppe yeeg doom yi ñépp a ngi yàlla aaral soxla yeeg aajo yeeg wareef yi ma war tey lépp a ngi ñépp a ngi yàlla aaral soxla yeeg aajo yeeg wareef di sànni di ko dottil njaboot gi ak àndandoo ñi di ko dottil xeetam ba Daaru Salaam Muhammad jaaraama jaaraama sang ba ca Medina Boy Bandi. Sa bokk ci de. Non, encaissé góor de. Ya boole baata bokk. Ah li nga encaissé laa wax. Waay. Ah li nga encaissé.
ak ay yenn ci photo yoo xam ne ñoo ci nekk ñu boole ko ci CD bi ak conférence bi ñu defoon fële mu mel ne cassette bu am solo la daal ñi ko doon wee ci code 2000 francs ku ko soxla woon rek mi ngi ci trésorier ak ARDT muy Mourawa Samb 43 koo ci yëjoo rek mën nga gis ak moom wala képp ku bokk ci membre commission finance wala képp koo xam ne bokk na ci membre ARDT ñi ngi koy wee ci code association de recrutement comme ni ñu ko waxee woon rek mel ne dafa am liggéey yu bari yoo xam ne dañ koo subventionné kon bu mel ne participation dañ ci laaj moo xam ne dellu si waat ci mbooloo bi wasalaamaaleykum wa rahmatulah.
matadi fii la yam fi man ya bàyyi salaam ma tooñ ñi ma jiital bu la neexee jéggal ma tooñ mbokk mi nag alaaj maa ngi jéglu baax xam naa ne bu jëlee kàddu gi dana leen ko yegge dafa ñëw ba fii si croisement sëñ Béthio mu xam ñu baare route bi di sànni ay xeer di taal ay pneu looloo ko gën a yàggal mais noonu naa ñëw avant sooy bi dee déglu ba léegi oto yi di wàññeeku nag loolu ko gën a yàggal daal mi ngi déglu si loolu xam naa bu jëlee plan bi da leen ko yegg waaw dina ko jàppale.
من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. mbokk yi ñu ngi nuyu képp ku ci teew képp ku nga xam ne ñu ngi woote ARTP ginnaaw bi ñu jégaloo ci tardement bi gis ngeen ko nga xam ne mooy laytaay bi nga xam ne mooy dalal suñu xel mooy kàpp yàlla ñu laytaay waxtaan bi bu ko defee si affaire bi ñu jàngal ko matériel. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون هو الله الذي لا إله إلا هو عالم
والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المعين العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يصفون والله الخالق البارئ المستوي له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العلي الحكيم صدق الله العظيم. kooku defe naa xam ngeen ko mooy suñu doomu président suñu doom donc c'est une fierté bu mu jàngee ba noonu ak balam ci commencement conférence bu ko defee ñu dellu rek di yeesal suñu njëgalu ARD ci tardement bi nga xam ni am na ko ci ni mu yéen woon tàmbali programme xanaa ñu jëm a gàttal rek tënk di jël suñu kàddu di wax turu président commission culture et éducation li nga xam ne ñoo taxawal conférence bi di gërëm ñëpp ci fi teew nga xew léegi di commencé suñu gërëm doyen famille yi nga xam ne moom mag si famille jàppee mu fan yi muy suñu nijaay Modou Diagne te mu Mamadou Daaw di ko masawu moom it ci coono bi yàlla dogal daaw moom la ñu joxoon moom la ñu bàyyeeloon bis bi ren la yàlla dogal mu teew ñu ngi lay jox nuyoo commission bi di sàkku si yéen ñaan incha allah bu ko defee ñu ngi gërëm ñëpp rek xanaa di si teg imam Aliou Niang nga xam ne nii moom it kenn la si nangu càmbee ñi ñoom tamit ñu ngi leen di beral ngërëm ak di dellu leen jégalu ci toogaay bi yàgg bi ak ñëpp rek bu ko defee ñeen ko bëggee woon dafay du ko mën a nekk wante xanaa ñu wax leen rek ginnaaw jàng alxuraan bi conseil day wax ak yéen tuuti du hasard bi nga xam ne tànn na suñu papa daam koy nga xam ne bàyyi la ko bis bi jagleel ko bis bi si ñu jox ko kàddu gi daal mu am lu wax ak yéen balaa bi dañoo sàkku ñu def sa ñaan jàng nañ alxuraan wante dama bëgg a jox suñu nijaay El Hadj Madiane Samb mu ñaanal ñu ndax jotaay yu bari yàlla ñu soog a jël tànk incha allah. ci seytaane jàng astaghfirullah fatiha salaatul fatiha astaghfirullah ñetti yoon jàng fatiha salaatul fatiha teg ci ayatul kursi teg ci falaxe teg ci naas te jël ko salaatul fatiha bismillah. mu ne bu ñu eggalee ci loolu ñu bañ a fàtte way dawee ñu def Fatiha salaatul teel a ñëw leen ci bàkk bi yow. nee na ñu fàttali mu way daw yi def Fatiha salaatul Fatiha ko ci ful wallahu ak benn te dëgg salaatul Fatiha. amiin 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 amiin
salaatul faatihi. Asalaamaaleykum wa rahmatullaahi taala wa barakaatuh. ñu ngi nuyu kilifa yi teew ci place bi di ko di ci jiital comme ni ñu ko waxoon sax suñu kilifa di suñu nijaay te dara lu lay tam dem ci bés bi muy suñu nijaay Samb ñu ngi koy nuyu pour ko waxee rek kon ñii topp ci moom dal ak moom te suñuy koy ñu ngi ñëw ñu ngi leen ci teg ñu ngi nuyu suñu kàddu gi tëdd gi di sëriñ Daara sëñ bi di ko masawu ci coono yi jàppante ba ak fii ñu ngi nuyu waa association bi di def ci président bi ak ñu ngi koy jàppale rek di gàttal wax bi yaakaar naa ne du war a gudd xam ne ni sabab bi waxtu bi dem na naa ne gis ci kàddu na te xëy na comme dañ doon sàkku nu wax waxi encouragement ñaax leen ni loolu jubul du nekk dana am yenn détail bi daal dafa leen comme tey moom seen biir moo ko moom te ñëw na kon moom lañ koy war a déglu ci gàttal daa leen wax ne kon yéen xanaa ñaaxaate dëgg mën a ñàkk wante jàpp naa ne ni ngeen tàmbalee dana xel ndax li ci jiitu mooy dafa jur ne da ngeen a soxee seen i mbir ci li ngeen di fekkoon te loolu rek la am na lu mag lu baax ñu yàlla baaxe ñu la doxal seen mbokk dina yàlla indee ci dëkk bi ba jamono dox ba kër yi sorente aman ñoo di ko am xalaat di daje di waxtaan di joxe ay dox di ñaan naa leen daje kër sama nijaay ay xel sàmm nee na booba def ci magaw mag ñooñu ñu ci bari dem na bu mel ne sëñ Omar di sëñ Fass Samb Ibrahima Samb ak ñeneen sëñ Badike Samb ak ñeneen damay wax nag ne lañ doon def barkeel na lañ doon ñaan nangu na doon naa ko wax léegi président Alioune Samb ma ne ko maa ngi leen di dokkeel ndax xam naa am nga coono lu ma fanweeri at ak nii nga jiite ay xale di leen wan ni ñu war a def bay xamante bay demante te di dem itam ci dëkk ba loolu ñi ma dëkk ñi ma wax sax ku nekk amoon loolu ci def jóge nañ ci dem ci dëkk ba def ay gàmmu def nañ ci ay siyaara def nañ ci lu bari bari waaye li résultat bi ci gën a am solo rek mooy boobu ba léegi xale yi mos ñoo réeroo foo leen fekk moom ba jëlee wala yi ci mag yi lëkkal loolu foo leen fekk ñu ngi daje kon ñi nga xam ne ñoo moom bis bi mooy association pour la renaissance et le développement de Thiamène maa ngi leen di ndokkeel ci bis bi di ndokkeel ñëpp itam ci weeru koor bi kii jël kon bu may ñaax ma ñaaxee ñëw itam xamal leen di jiite moom dafa jafe projet yi am yëpp rafet na wante àggale projet dafa jafe te defal lii itam la mu bëgg dafa jafe da ngay xalaat rek da nga war naa am nga def ko man naa am yoroon ko man naa am lu demee noonu kon loolu ñëpp dama leen di wax ne ba ñu ko séeru fi mu ne bu ñu fi amee projet comme ni ma projet moom day wax daal ah xale yi ñu ngi def projet daara projet xale yi dañ koy tuddee ndax booba yéen ñëpp ku nekk dañoo war a ne sunu projet ba ñuy def lépp pour dëkk ba loolu moom faaw noonu lay amee yow yaay nekk rek di woote léeg-léeg daal dañu wuyu si léeg-léeg daal dañu joxe léeg-léeg daal mooy soxla waaye damay yaakaar ak lu mën doon daal man rafetlu naa li ngeen tàmbalee yéen loolu la leen dégg muñ ak bañ a yaakaar te xam naa li ngeen naan moom rafet ndax fi mu nekk li ngeen wax ñii ne li ñu wax ne am nañ benn projet bu mag muy def daara dama jàpp ne loolu kenn mënut a xam lu bëgg naa def ndax itam dëkk bu nekk famille bu nekk dafa am lu la xamee
addina bi marché la ku nekk booy ñëw la nga am moo ngay indi wante am rek li leen xamee woon mooy xam-xam ak ragal yàlla ragal yàlla bala muy mën a sax dëgg xam-xam gis ko te xam-xam bi gën a am solo mooy xam dëgg am alxuraan xam sharia léegi kon boobu xam-xam moom dañ ko daal di jëm ci jàmbee dëgg la nag si diggante bi pour nëbboonte am na la ci sopp ñun ñëpp daal di leen rafetlu rek jàngi bi bu ko defee nag kon bu amaat xalaatu ne damay demaat renaissance kon foofu loolu moom taw moom am na solo lool nañ ko def dañu koy yàlla àggale mais danañ ci jéego itam ñu fa nekk ndax booy defar rek moom da ngay jiital mu wan la ni mu ko nga ànd ak moom yéen ñoo ko koy defar. da nga jëkk di daan def itam dañu fi soxla ay mbootaay pour mu dox dañu daan ne dañu wut section waa Saloum dafa ko ñàkk feneen les section waa Fapal loolu yëpp amoon na dañu wut section ci feneen daal yéen jege ñu nekk wante ñu mën di séddale xalaat yi lu ñuy def ci soxla donc mu bañ a gudd kenn loolu bu ko defee daal yaakaar naa ne mise jéego nga xam ne ko samp nga ci sa cosaan léegi boo xam ne ci cosaan ba dëgg la nga indi xam-xam yu bees boo indi xam-xam yu bees yi doxal ko pour que yàlla dina mën a àgg ci nga bëgg maanaam def naa ne ci kàddu yu gàtt gàtt loolu laa doon dégg léegi kon nag lu ñu fi tëral daal mooy lu ñu jëm ci dëkk ba mooy am institut ak école ak lu mën doon boo kenn def projet benn association dañ koy def projet famille bi projet jur yi kenn ku nekk koo am nga yëgal ko tàllal ko loxo pour mu jàppale la ci jàppale ko dina mën ko dafa mel ni nag loolu mën a gudd ndax tey bu ñuy wax loolu dafa mel ni ñu tànn mu def waxtaan bi ñu mel ni tànn ñu ko tànn moom baax na lool ndax kat ku nekk déggal na daaneel biir des fois bi daaneel biir fii daaneel biir ku nekk déggal na ko kon xam-xam yu bëri fa la ñëw naan jage di jamono soppi ko ba nasaraan di ñëw nga lakk daara def fa lu fa def yow kon teg tuuti nga xalaat nañ seen daara kon seen biir ñu toog xam naa yaakaar naa ne waxtaan dafa na dem waaye nga leen dimbali di wax fu ñuy jaar ñu dem ba def lu mel noonu ak yu nekk boo dégg dégg na ne biir moom bu nga wax xam-xam bu nga xam-xam mais boobu daal di ko fay yabal nan ñaan yàlla ñu dem ñu dem ba càmmee lu mel noonu ñu di ko bëgg ci di ko fekk asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatuh. parce que yéen a ngi sa wax dana amaat xëy na dina fi bàyyi xel incha allah bu ko defee ñu ngi bàyyi xel waxtu bi peut-être dans 20 minutes rek ñu may ko ba 11h20 ñu waajal ñu jeexal discours bi ñu dem bi di ñëwaat soo ko dugg si waxtaan bi waaye balaa booba ñu may rek ñu jàllale ñaari kàddu rek duñ si jàmm bu mu ko baaxuwaat ñu ngi gërëm ñëpp rek ñi nga xam ni gis nañ woote bi di jiital mag ñi di ñaan ci barke weeru koor bi nga xam ne nii si la ñu organisé conférence bi te di leen xamal ne aussi loo xam ni ñu bëgg saxal la ak mu nekk lañu bëgg rek mu nekk benn lay rek benn prétexte pour dajale famille bi ñi nga xam ne ñu ngi saaroo si biir Dakar ak yu wër ñuy gisee comme ni ñuy gisee Tivaouane comme ni ñu fas yéene di gisee ci ziara boobu nga xam ne moom lañ jàpp ak mu nekk di ko def donc lay la rek prétexte la pour di dajale famille bi ngir liggéey loolu leen. dana baax trop ñu fàttali li nga xam ni moo tax a jóg wala lenn nag li nga xam ne moo tax a jóg association bi ARDC xam ngeen ni ku xamul nit di ngeen mën a liggéey xamante ko amul liggéey bu am loolu xaw loolu il faut mu am donc xamante boobu lañ jéem a taxawal ci activité yi nga xam ne nii moom lañ bëgg a def ñu koy def il faut ñu amal loolu donc pour la première lieu de parenté yi ñuy wax il faut
gisal bi ñu am ak li ko mën a bokk na ci nga xam ne moom tax a jóg mooy fexe ba ñi nga xam ne ñoo bàyyi ko dëkk ba moo xam Dakar la nekk moo xam Europe la nekk moo xam ñi ngi ci région ñu fexe ba bokk ba ñooñu la ñuy teg seen loxo li nga xam ne nii mooy fexe ba dëkk ba développé dëkk ba soxal bi li ko tax a jóg aussi bokk na ci xeex ñàkk li ñuy wax pauvreté ak ignorance xanaa mooy réer mooy réer lépp te ku wax ignorance ak ñàkk dugal nga économie ku wax réer aussi dugal nga jàngale loolu yëpp dafa bokk si wax ne moom tax a jóg loolu tax a jóg seen bopp fexe ba li nga xam ne nii lim nañ ko te ñu bari ñu bàyyi ko ginnaaw ndax xatal bi mooy fexe ba si Sénégal fépp foo xam ne nii jàmbee na moo xam Banjul la moo xam Thiès la moo xam feneen la ñu fexe ba boole leen au niveau li ñuy wax au niveau national lu la jëlee au niveau international su wàllu bitim réew mi jàmbee jaar ba ñu fexe leen dajale ñu jàpp si liggéey bi moo xam section la koy tuddee moo xam cellule la koy tuddee te loolu sax yàlla def na am na lu ci jot a def mooy am na ñaari cellule yu jot a taxaw bu diggante daaw ren 2005 ak 2006 cellule bu njëkk ba seen président teewoon na leen di muy Alaaji Samb mu ngi nii am nañ benn cellule dèjà dëkk bu mag muy Thiamène Samb cellule ARD Thiamène taxaw na ñoom it di jàpp si liggéey bi nga xam ni moom lañ sumb weer bis ginnaaw taxawal na benn cellule sa Tivaouane moom it am na ku leen teewal muy Cheikh Diagne Samb moom it ñu ngi nii donc ñaari cellule la taxawal ko fas yéene koo topp noonu rek mooy feneen Thiès Mbour heure bi war naa fekk mu taxaw waaye xam naa activité yeeg ak jamono moo tax ba taxawal ko mais bëgg na mu wër Sénégal bi yëpp def am na ay jéego aussi yoo xam ne def nañ ko ci bitim réew waaw fexe na ba am ko benn coordonnateur boo xam ne ñi fa nekk ñëpp dana leen mën di coordonné ñoom it seen am seen mën-mën yëpp ñu yónnee ko ñu taxawal li nga xam ne ñu mooy suñu mbir bu ko defee loolu météo la rek mooy lim naa rek waaye yàlla def na jàppale nañu ba tàmbali na am na ñu jot a def ay réalisation li ko tàmbalee ci def na ay dugg ba tabax fa juma taxaw na ba loola ARD jàpp na si mag yi dëkk ba jàpp nañ si ba yàlla def na daal taxaw projet daal tudd nañ ko fi moom it dafa bokk si projet yi nga xam ni mooy projet central bi nga xam ni mooy pilote yëpp ñuy def ñu fas yéene ko tuddee daal Serigne Thiamène loolu wax nañ ko daaw dafa gëm nañ ko ak benn te jot nañ faa def aussi ñu xool lu tolloo 4 tonnes ciment te xam ngeen ni daara bu moderne lañ bëgg daara boo xam ne bu ko jàngee bu génnee peut-être doon ñi nga xam ne nii génn nañ si école publique biñ ko estimé ñu ni 60 millions daal moo koy defar donc somme boobu ci biir ci dëgg nu bon je crois que ambition moo mën lépp li si yaakaar ñëpp rek ni ko xale yi waxee léegi ba ci li mu def léegi rek fan yi ginnaaw si ginnaaw muy colonie de vacances bi ñu def daaw defoon nañu ko moom dafa bokk si saxal ba ko def at bu nekk jël xale yi nga xam ne fii la juddoo mosuloo dem dëkk ba comme ngeen dëkk ba la ñuy wax yóbbu leen fa nampatal leen fa ñu xam seen dëkk xam seen maam fu mu juddoo loola je crois que initiative la boo xam ni ñun ñi àndandoo xale yi gis nañ ni lu war a encouragé la bokk na ci li gën a war a encouragé ci association ndaxte xale yooyu aussi di leen yóbbu tamit lenn la taxawul préparé leen ñuy jël relève yi ñu leen ngay ñu jafe ëllëg boo xam ne nii bu fekkee ni dañoo bëgg liggéey bi il faut ñu waajal xale yi léegi mun pour ñu préparer relève donc bu ko defee ba daal ci sax ci conférence bi ginnaaw bi ñu procès loolu rek conférence yëpp soit conférencier bi ñu ko tànnee ak thème conférence bi yëpp du loo xam ne nii àllar la xam naa bu ñu joxee kàddu président ARD moom it mu wax mu ñàkk dana si dellu si at bu ko defee bu daanelee rek ñu dem julli ji waajal wax ni di ñaan rek ngeen bañ a tegee yoo dem ngeen toog li leen ci ngi doon fàtte muy conférence bi commencé donc
président lay jox kàddu gi boo amee kàddu yow saa yow nit nga kàddu saa ko si mag yi di nga xam ne. mat nañu ni Sénégal lañu ko réew mu toll ci tas jaxasoo kenn xamul lu xew ñu ni kon ñun am nañu droit suñu famille ñu organiser ko ba delloo ko ci tedd nga ba nekkoon famille jàngaloon ak jàngale jiite ñoom jàngaloon ñëpp ci xam-xam ñëpp nawoon ko nawee boobu dem bu mu jàpp mu gën a ruus ñu may nekk nit ñi benn dëkk bu ñu wax yaay Dakar xaw ma ak tay dafa am lu ñu wax lu wàccaate bi lépp yónnee xaw ma taxu alal ko xaw ma jàngee ji yàlla jàng arab la wax ñu yor seen saak toog naaj bi 3 heures ci bëccëg fu ngeen jëm ni yàlla Dakar yi nga fa ay problème ay jàng ma ñëw fii Dakar fekk booba man sama la ñu woon regroupement jàngee ci famille bi la boobu waaye bokkuma ci bokkuma woon ci activité yi am ay xale yu actif ñëw ci ma ñëw dañoo bëgg nga ñëw parce que xale ko yàlla jëlee ko fi yàlla yàlla yoon dañ bëgg ñu déclaré li ñu yoroon mu jëm kanam ma dañu fekk mbokk yi bay sax mu ni moom da lay ñëw waaye sax chaque bi tax muy bokk mooy ñu jiital njàngat jàngale dara ma ne ko wax boobu de man nga wax te man tey bu dee loolu danaa sawar jàng ñu ñëw ñu ni dañuy liggéey ñu ni kon commencé daara te doo ko daara Serigne Thiamine comme neex ni sama maam Serigne Thiamine c'est vrai waa Thiamine xam nañ ku Serigne Thiamine mu am waaye comme neex ni sama maam Serigne Thiamine kon coow du am ñu tudd ko daara Serigne Thiamine sama mbokk mi nga xam ne moom lañ def conférence tey ñun ñoo nekk loolu fekkeer jaraare dafa jàng mu doon ku ma naw ci ay dugub ba nekkee foofu ñoom moom mooy doomu Amadou Fall Khady Pène papaam sëriñ bi la ñëpp xam nañ ko doomam la ne woon kenn doole waaye sëriñ bi dafa xaaj Amar Fall mooy maam ñoom ñu ñëwee dañuy nekkal daara yi sax de Amar Fall moom beneen xarit sama beneen xarit boo xam ne boppam la ñu dem seen mag yi xam ne yàlla may na leen dara ñi di ay commerçant ñi di ay fonctionnaire ñu seet leen wax leen ñu ngi jàng nañ am na ay diplôme mën na moo jàngale waaye amul dara dañoo bëgg def benn projet pour nekkal daara Fall bu Amar Fall ngeen financé ko ñu ñu yor ñooñu tamit nangu leen loolu ci lu benn yàgg jox leen seen dëkk ba mat sëkk def leen ay kilifa tabax leen ay appartement ñoom ñaar jox leen daara man tamit li ma jëkkoon na seen teewoo comme ci ñoom laa sàcce xalaat ma jël ñenn ci ñun ñu dem ziare leen biir dem ba gisal suñu bopp daara ñu doon leen tourné dem Thiès Tivaouane Louga jëndee lu Thiamène Saint jàngale leen biir teg suñu bët ca daara fekk ko fa mu waxtaan ak kenn lañ jëlee xalaat kon moom nii la ñuy sant mu defal suñu conférence bi nag li tax may wax lii ak bu may la tey incha allah kon nag d'accord bi dimanche bi troisième dimanche koor bi yaakaar naa ni baax na ñu jàpp ko ak bu ne suñu conférence wàccaan ci Dakar ak bu ne daf daan tànn kenn ci mag ñi doon solo démb duñ ko toog par ordre bu kenn yaakaar ni par ordre la ñuy toog comme daaw du doon tànn sax ñu dëgg dina nekk xale presse bari doon tànn professeur bari doon tànn ak moom moo ko fàttali woon mais góor yi am na jaay sàmm ak papa yi ay dana ay moom loolu leen xam ne papa bàyyee la woon déwén na mën nañu tànn keneen dañuy tànn dañ koy tànn rek mën naa nekk moo gën a yegg mën naa ko gën a yegg dafa waaye bu mu tànn rek ku lay doon waaye nag bu wax fekk ne fekk ko tànn bi loolu doxul mu jóg mais bu mu tànn rek ku ko yeewoo du dara mais parce que bu ñu la tànn ñun ñëpp parce que jiw la ku mérité da ko yow bàyyee si ndax dégg nañ sa démb ci lii ñu def naw loolooy tax ñuy tànn kenn bàyyi leen kay nag tànn nañu ci dàmbale la def suñu mag la maa ngi leen suñu mag la waaye maa ko doon bàyyi la nag ci kenn bi suñu mag la boo xam ne bàyyi la sax ci jubboo bàyyi la tamit ci jubbam waaye suñu mag la ci ànd ak ci dund
loolu sax ñu ànd conférence bi nag comme conférence yi di génn te heure bi baa ngi ñëw te sama wax mooy xare la ñu ngi incha allah moo tax ma jël sama wax moo tax li ma ciy teg di ko tëjee mooy ne lii ma jiite tey ne président su ko keneen akay nekk li ñuy ñaan kenn ku ne ci ñun mooy boo nekkul président wala nekkoo leneen wala nekkul ko jàppal ni yaa ko nekk mbir mi du mbiru fal bu ñuy jiitaloo xale ba sàmm ko sos moo koy xale ndaw liggéey ci liggéey boo xam ne ba tey du ko toog moom presque kenn du si xool parce que fondement tabax bii ñu toog ba man fekk taxaw di kenn fondement bi su kenn def ko bët mais bu dul woon fondement bi tabax bi du taxaw ku nekk ci kaw ba tabax ba yaakaar ni fondement bi dara toog nga xool tabax ba day daanu ñi nga xam ne ñoo taxawoo ñu démb ñoom aade la mel ni ñoom daal ñoom may mu daaw xam yàlla yàlla yërëm ñoom xaar sàmm ñoom yàlla yàlla yërëm dafay dee ñoom ñoo tax ñu yàlla ñëw tey day def ak ñeneen ñoo xamul man yàgg na ma nekk ci yow aar yi jàng xamante ni woon na famille li ma xamoon rek mooy famille bu baax la li ma xamoon mooy famille bu gën a mais xamoo woon ni sumb nañ liggéey bu jàll comme que nit yi lii biñ ko commencé léegi nga xam ne nekkate lu ne mën nañ ko def lu ne mën nañ ko ci jàppale te lii ñuy xoqatale nit ñi Sénégal tas nit ñi di leen jàpp seen nit andi réew na leen ko tas ni ma àndandoo nii moom ci mën a gën jaloo ak daara taxawal ko daara yëpp taxaw ay yére di ñaan kese il faut ñu la seen bopp bu baax a baax a baax laaj leen mu daaw ma leen ak may tuddee ñoom ñoo yor finance parti association bi mais dañuy am difficulté ci financer seen i projet kon nag yaakaar naa kenn ku ne war ngaa soññi sa bopp sa doom sa jarbaat sa xarit ci nekk Sénégal ñu nekk ko surtout nañ xam ne lii ñu ko sumb ak ñu te may wax ne 60 millions kii la ñu waxoon ne kii la ñu ndax bën jëm ëpp na 60 millions waaye bu ñu kese daal ci yàlla kon nag képp ku nekk ñoo ngay taxaw loxo ci sa xalaat ci sa doole di doole dimbali bi affaire bi gën a jëm kanam moom ko ay surgalan ci ci réew ñu ko moom mooy képp ku dëkk càmmee yàlla yoo ko wala bàyyoo wala may nga dëkk càmmee wala nga bëgg alquran bi tax ñu taxawal loolu ñoo ngi woo ñëpp te yamale ko wax di yaakaar ni julli jot nañu julli suñu jullee pare ko ci maam naa asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh amul fële ci seen ji ba tey jàpp leen woon kenn lañ woon mu xaj may taat nii te gerte dëkk naa la waaw bu dee dégg yëpp te xamuñu ko yaakaar nañu ko dem doo fekk lu baax ndek ku fa dem lépp lu bon lay xalaat ci àdduna la lépp lu baax lay xalaat nga mag ba te ki ñu ko lépp boobu lay wàññi loo ko def mu bon keneen nga fay def lu gën a bon ku fa dem dañoo fi diine rek jàmbaar ñu bari dem nañ fa jëlee fa xam-xam bu bëri ñàkk seen diine yëpp ñu bari dem nañ fa sàkkoo fa jëlee ko lu bon moom jëlee ko lu baax man seede laay nekk naa fa moom lu mu jàpp ma ñeenti at xam nga ko lu jàpp rek téere ak lépp lu am la leneen luy caaxaan boo ko defee wala nga dégg ko def ko gis ba mu ñëwee loolu la wane maanaam ñëw engrais ay moom ñenn ci ay boppam denkam daal di wax ñoom daal xaw ma am alpha daal di leen wax ne la maam Cheikh Omar Tour wala papa fa la jàng képp ku ci wax ci Sénégal mooy borom xam-xam bu rëy soo ko jàngee wul xale jàngal fa la jàng baaxaay ñu ko jàngee jàngal leen moo tax ñu ne bari roy ñu ne la tuddee lu wax ñoom fondation daal ay am fa la ñu tuddee ñun dem ñu daal seen jàngal parce que da ngay roy wax aawul léegi nag ñoom dañu soxla trop ci kuréel ko am nañ lu ñu tuddee dimbali lépp di jéem a roy ci loolu ñu may leen expérience bi jàppale la ci war na ñoom li ñu def ba egg si moo tax ñu demoon fa daan fa daan ko demal moo tax ñu gën ko daan ko dugal incha allah damay bàyyi ma yow wax lépp am ci moom pour jox ko moom wax loolu ak am nañu ko ak ñu yéege ko public cellule Tivaouane ku mel ne Cheikh Ndiaye sax moo leen di teewal wax naa ko sax
ci lu càmmeel ba seen président Alaaji Fatou mi di teew imam Alaaji di imam ci juma sant yàlla bi moom moo ko jiite am na Mor Gueye moom it man la muy Mor Samb parce que ku ko tudd nga imam Mor Samb nga xam ni ñoom ñaar parce que mënoo tudd ci bàyyi kii daay ko Moussa Dim kon Moussa Dim am na benn délégation bi teew ñoom it tàmbale ci ñoom Abou ak ñoom ànd ñu ngi leen di teewal daay deful Aliya ñoom it teew na fi ñu koy ngeen jigéen AFA mooy association pour l'entraide et l'accomplissement des bonnes œuvres bu Bassirou Niang ñoom it teew nañ fi gannaaw ñoom Serigne Omar ak ñoom Ousmane ñoo ci teew Serigne Ousmane yi waa ñoo leen di teew ñooñu daal teewlu woon na leen si ay tur yoo xam ne as na si ay délégation yu fi teew bu ko defee ñu dellu si président jigéen nañ fi dem ba biir waxtaan ak moom waxtaan bu yaatu ngir sant ko mu ñëw defal conférence yi daal mu xamal ñu naan moom peut-être Sénégal gii la jànge commencé jàng nii Tivaouane la jànge daa lay Tivaouane la jànge boo ko jógee dem bool fii daal ci Sénégal ñaari daara yooyu la fi jànge daf yàlla doole mu génn ci ñu dem Égypte ku ñuy wax Al Azhar amee na fa benn maîtrise en charia moom la wax droit lay c'est institut du monde arabe moom bu jógee mu def na fa licence en charia moom mi ngi def institut supérieur ligue arabe après ñaari diplôme dans le fait jël si ak réew mi si ñibbi si ak ñibbi si bi entre autres si la demee ñibbi ngir yore ko daara donc yi bindoon si gàttal daal jaar-jaaram loolu la bu ko defee xanaa moom comme tey boobu ba léegi ñu xaar dañ koy def kàddu rek lu si doon noonu mu rectifié ko après bu ko defee daal dañ di kàddu gaal yi moom bu ñu jégalu salaamaaleykum